Bonsoir mesdames, messieurs, amis très chers internautes de Banlieue Officiel TV et de GR Info ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tarkalla macha Allah di leen wax ni namm bu ngeen ñu namm benn rek daal nañ leen koy namm téeméer ak fukk ak juróom tarkalla macha Allah tey nag ñu ngi fii Pikine bu ñu nee Pikine nag xel yi day dem si Ndanane bu ñu nee Pikine xel yi day dem si Pagaye Mbaye tarkalla macha Allah Karamboxo doomam moo koy sargal fii tey Pikine bu ngeen gisee fii ni mel tey ngeen xam ne Ndanane moo xewle Karamboxo nag yàggaay mag Pagaye Mbaye yaakaar naa ne bu ñu toogee fii di ko wax fii la ñuy fanaan wala bu ñu jugee tarkalla macha Allah ba tax na dañoo ñëw ñun waa Banlieue Officiel TV ak waa GR Info daal di ñëw topp événement bi yëpp ndax Pikine dafa na ma ambiance sénégalais yi na ma ambiance rawatina banlieue te bu ngeen gisee xale yi ni ñu sàjji tey ngeen xam ne Pagaye Mbaye wala Karamboxo li muy sargal Pagaye Mbaye moo tax gars yi ñëw teew léegi nag duñ def leen lu dul dugg ci biir daal di xool say daal di xool Baara Mbaye man sax damay Baara Mbaye tey ndax dama Baara Mbaye tarkalla macha Allah bu ko defee ñu daal dugg ci biir rek xool ambiance li muy joxe
ayca yaakaar naa ni ñu ngi ak Boga Mbaye borom Tumbarumba kii mooy borom TMS yaakaar naa ni moo ñu bëggee si baax tous les di lundi au jeudi si TMS Télé Musique Sénégal moom moo ñu bëggal tey bu ñu ko gisee tey mu teew fii nii si ka nga xamante ne mooy Karamoko yaakaar naa dañuy kontaan ba ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. non maa ngi kontaan d'abord ci teew bi ndax ñaari cër moo ma teewale tey je vais pas dire que dama nekk animateur mais je suis là en tant que manager de Pagaye Mbaye mu doon jour boo xamante ni si bu ñu ñoro ndax bu ñu nee Kara mooy sargal frère am Pagaye Mbaye loolu suñu fierté la moo tax ñun ñëpp ñu ñëw en masse ñëw pour jàpp ba mu baax. Boga Mbaye ñu gis nga nekk Pikine daal di jël xale yëpp daal leen di uuf daal leen di ñu daal lay respecté torop ñu bëggoon xam confiance boobu nan la ko xale amee si yow. waaw mais xam nga nekk doomi géwël judd ci askan wi namp ko miin ko et puis xam ni ñu koy doxalee xam ni ñu koy defee et puis depuis boobu ba léegi jaar nañu ci ay école xam que affaire yi bu accès nii lañ ko war a defee loolu rek la mais du dara. dèjà ngay borom Tumbarumba est-ce que tey mën nañoo xaar Bara Mbaye si yow. non tey nag mooy Tumbarumba tey. voilà tey da nga war a Bara Mbaye Sénégal tey mooy Tumbarumba. xamante ne mooy Khadim Temps ñu gën koo xam si ambiance Khadim nuyu naa la ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. maa lay fay mon frère di leen siyaare di leen kontaane bu baax sama site bi nga xam ne moo xew ci jamono. tey ñu gis sa bisu Karamoko muy doomu nday Pagaye Mbaye di doomu nday Boga Mbaye nan la lay def tey boo ñëwee si sargal Pagaye Mbaye mu nekk doomu banlieue nekk koo xamante ne ambiance rek lay def. sama bisu rakk la parce que Pagaye sama xarit la moo tax nag ma bàyyi lépp rek Pagaye woo ma daw ne par force damay daw dem ndax bis bi sama bis la maa ko. mais Khadim Temps Sénégal na mën na la.
maa leen raw moo tax ñu ngi sonal di daw rek. parce que dañoo gis semaine bii passé artistes yëpp daal di génn def seen première sortie mais Khadim Temps gisaguñ ko lu waral loolu. waaw maa ngi waaj man samay mbir ndànk-ndànk la rek dëgg neexul. dëgg neexul mais est-ce que mën nañoo xaar Bara Mbaye ci yow ndax man musuma gis nga Bara Mbaye. tey lu ne laay def. ah tey dinaa Bara Mbaye xam nga boo gaa Mbaye daf ma ne léegi tumbaarumba bi fii la. mais Khadim Temps bi tey fii la. ñoom fii tey la waaj. ayca ñi ngeeg Pagaye Mbaye ki waral bis bi ndax yaakaar naa ni doomam moo koy sargal muy Karamoxo Pagaye nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay mon frère. ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di am contentement bu baax di wax ne tey am nañ mbégte vraiment ci sargal biñ may sargal ndax ki may sargal nag sama doom la sama xarit la muy Karamoxo bëgg ma loolu fonk ma xam man maay kan nag ma yar ko te vraiment mi ngi koy teg ci yoon donc waa Pikine aussi bëgg ko donc bu ma sargalee rek war na ñi ngi gërëm waa Pikine yëpp di wax ne ñu nit am nañ mbégte ci teew bi ngeen teew fii. xam nga Pagaye nit ki li nga doon ak li nga doon nag liñ la boole doonuñu benn ndax ku ne xam na maa ko moo ko ñoo ko doonoo bokk nunu te bokkuñu funu confiance bi waa Pikine am si yow rawatina Karamoxo lañ bëggoon xam kaf Pagaye nan la ko liggéeyee. waaw xam nga wàcc rek maase ak nit ñi te xam ne àdduna amul solo ñun li ñu doon ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sunu waajur yu baax yi doomu aadama yi ñoo ñu ko def moo tax nag dañuy wàcc rek maase ak ñëpp xëy na liñ leen wan moo tax mu demee. dëgg neexul. waa dëgg neexul. mais xam nga olof Ndiaye day naan tey la tey waaye suba la suba. Pagaye ngay waaj lu rëy suba xewal gi naaj këlëm. dëgg la. mais Sénégal na mën na la xam naa ne suba dinañ gis 100% ambiance. non suba 100% ambiance la. le 7 incha allah maa ngi ci woo ñëpp ci xewal gi di wax ne bu ñu ñëwee dinañ gis lu bees. na mën naa la xam naa suba nañ ko eggal incha allah. waaw incha allah kontaan naa.